Assalamualaikum, maa ngi nuyu waa Darou Rahman TV di leen sant bu baax ci entretien bi ñu def ci ak man Abdoul Khadir Thioune nekk fii ci hôpitalu Darou Rahman bi comme adjoint ICP bi waaw di fas yéene waxtaan ak mbokk jullit yi sunu mbokk taalibe yi ci waxtaan wi nga xamanteni dañ koy berol ci koor gi ci njariñ yi ak lepp lo xamanteni war nañ ko ci mëna xam ñu wax deug yalla sant bu baax di gërëm te di teewlu rek question yi ngir indi ay leral. Waaw koor mom day di lu baax ci doomu adama bi ndax day noppal li ñuy wax organisme bi surtout système digestif bi muy lo xamante tamit borom xam-xam yi maase nañ ci daje ni bu ñu wooree ba am juróomi fan wala juróom benn fan li ñuy wax toxine yi nekk sunu organisme yépp day dégradé wu maanaam day dañ donc loolu benn njariñ a ngi noonu bu nekk ci koor gi. beneen bi ci topp mooy xanaa umpale wuñ ni sax yenn saa nga gis koo xam ne amaana yaramam wala ni mu bindoo ñu ne ko da ngay def régime donc bokk na ci xeet boobu maanaam sa organisme nga noppal ko maanaam mu dallu li nga xamante ni moom nga daan jël ci fukki weer ak benn nga jël benn weer boo xamante ni da nga koy bàyyi day jàppale organisme bi. te tamit ñi nga xamante ni dañoo seetlu ni dañuy woor amaana seen wérgu yaram ak ñi ko dul def maanaam duñ bokk donc wax dëgg yàlla koor gi am na njariñ loo xamante ni ci doomu aadama bi buñ ko doon wax amaana fii ba suba maanaam mën nañ cee bañ a noppi. am na ci ñoo xam ne sax ay médecins yi ñu jiitu woon am na ci ñu ci bari ñoo xam ne ci koor faj nañ ci ay nit ci digal nit ñi woor. donc yaakaar naa ni koor moom day lu baax ci doomu aadama bi waaye nag ci kan ak ci ñan loolu tam dinañ ci dikk donc ñu xam loolu daal ni koor dafa am solo ci nit day tax yaramam noppalu li nga xamante ni moo nekkoon ci yaramam muy ay yoo xamante ni amaana da koy sonal yooyu day détoxifié wu maanaam day dañ. day noppal xol bi day noppal res bi day noppal sunu biir machine bi nga xamante ni mooy yor lépp lu nga xamante ni buñ ko jëfandikoo mu dem ci deret ji donc loolu lépp koor da koy noppal ba noppi day def ay jeexital yu am solo ci doomu aadama bi.